làmb ji ak mystique bi sama gars yi mystique bi bari na ci làmb ji de bari na ci làmb ji torop sax te li leen di jox firnde li ma leen di joxe firnde bokk na ci mystique bi ni mu baree mooy waral nga gis mbër buy dem ci làmb ja ay accident di ci am ci ñi ko topp wala mu jóge ci làmb ja ay accident di am ci ñi ko topp ñaata mbër ñoo amul jàppale ñu freiné leen mystiquement ñii ñu yàq seen carrière ci loolu parce que dañ ciy jël ay feebar yoo xamante ni kenn du ko mën a faj feebar boo xamante ni kenn du ko mën a faj ñaata mbër la loolu dal ñaata mbër ñoo bëri ba pare après jóge fa feebar ba jaaree fa dee mystique bu bon moo ko waral xërëm bu bon moo ko waral te bu njëkk ba mag ñi buñ daan mystique dañ daan mystique pour ay musluwaay ci seen yaram mais léegi non seulement que dañuy mystique pour musluwaay seen yaram mais dañuy mystigaale seen moromu mbër yoo xamante ni bu ko jekkoo ci galaaj rek parce que da nga koy daan romb ko di dem sa yoon léegi bu ko defee moom le temps que muy nekkat foofu di defarwaat ñu proposé ko beneen làmb mu ñëwaat kooku it sëfaat ko ba day jékki-jékki rek am AVC wala dara loo xamante ni xeetu feebar yoo xamante ni kenn du ko mën a faj mystique bu bari taxul mbër di daan déedéet man dem naa stade demati fa ay yoon maa ngi gëj stade ci bi Balla Gaye di bëri ak Yékini laa gëj stade mais gis naa stade mbër boo xamante ni dañ koo jekku mystiquement téye loxo yi mais jour boobu moo daan ak mystique bokkul nañ jiital yàlla te bàyyi mystique bi El Hadj Birame Ndiaye wax na ko nee na mbër gëmul yàlla mais gëm na butéel mais bu ñu xamoon effet secondaire yi nga xamante ni mystique bi mi ngi koy def ci askanu Sénégal di ko def ci seeni fans te ñoom bàyyiwuñ ci xel dinañ war a delluwaat ginnaaw ci li ñuy def léeg-léeg nga ñëw ci benn sëriñ ñu ko damaa bëgg nga defal ma dama am combat expliqué ko ba pare mun la bàyyil ma xool ko ba pare daal di koy xool ñu la mën naa la cee jàppale mais da ngay jënd ginaar gu weex ak ginaar gu xonq ak ginaar gu ñuul ma rendil la ko am lu ma ci def ba pare instant boobu moom bu xoolee dina gis ni mystique bi lay defar rëy na te bon na te am te bu protégé wul boppam lépp day këppwaat ci kawam wala boobu bu ñëwee yéen a koy séddoo mu jënd loolu yooyu noonu ñetti ginaar yooyu noonu rendi ko def ci li muy def protégé boppam yow mu saraxale yow mi nga xamante ni yaay mbër mi xoolal ku ci xam ñaata mbër ñoo nekk ci ay jafe-jafe instant bi ak ci yenn mbër yu mag yi dañuy bu ñu feebaree dox sax dootuñu ko mën dañuy feebar tëraay bu yàgg dañuy feebar dañuy dem ba dootuñu deseeti dara dañ leen di sax ñaanal kon yow mi nga xamante ni yaa nekk mbër nekk ci guddi yi nekk mbër wala yow mi opté nekk mbër bu jiital mystique jiital entraînement bu dëgër respecté sa carrière wut ay musluwaay def ci sa bopp boo ko defee rek yàlla may la ndam mystique bi bari na trop da léegi nga dégg convoi mbër buy dem te dégg ñu ne diw accidenté na ci dee na tànk bi dagg nañ ko ci wala retour ba diw dee na ci wala diw agressé nañ ko ci jam ko loolu yëpp mystique bu bari la te man su may wax damay wax en connaissance de cause musuma nekk ci filmikaayu mbër mais dama mës a dugg ci du ma sax dugg ci détail am na ci xam dama ci dugg mais nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax mystique bu bari bi baaxul nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. waaw damay leeral rek que ni man du ma sëriñ mais mystique gu mbër yi dama cee xam lu bari bari ci bon gu mu bon te dina leen nettali benn anecdote dafa am benn mbër bu doon bëre boo xamante ni presque gars yi calculé woon nañ 3 xaw ma 4 mbër yoo xamante ni mbër mi war naa bëreeg ñoom te pourtant jëlagul seen avance maanaam mbër ma da leen di jiitu ci ay bagage lu jiitu ñu koy proposé mbër mi bi sëriñ bi jëlee ay bagage am ba indi ko dafa am loo xamante ni ci mbër mi ci boppam la bokk bu ko jëlee moom lay boole gàllaaj googu ñu war ko suuli te gis nga xam nga kan moo koy fanaanoo mooy góor goo xamante ni musta xam jigéen mooy fanaanoo gàllaaj googu su ko fanaanooyee bu fekkee xam na jigéen bu ko fanaanooyee du yeewu day dee su fekkee xamul jigéen bu ko fanaanooyee ba jël ko dem suuli ji ko bu demaatee foofu di ko sulli day dee mbaa mu silmaxa te loolu noonu boo leen seetee lu ci bëree bëri ay supporteru mbër ñoo koy jël war koy dem suuli wala ñu jékko di ko fanaane te mbër mi il est conscient de ça xam na danger bi ci nekk amoon na fi benn mbër bu doon wax naan buñ doon jiiñ naan ngembam dafa tàng boo ci dugalee sa loxo rek da koy génnewaat ndax tàng gis naa benn waaye ba di ko laaj mu xamal ma ni ma mooy ngemb yooyu nga xamante ne buñ ci defee lañ koy def ba pare dañ koy jël baxal ko
def ko ci ndox mu tàng ba ndox mi tàng ñu bàyyi ko ba mu sedd moom la mbër bi di ngemboo. am na ci sëriñ boo xamante ni moom làmmiñam man sama nopp mu ne am na ci lu muy defaral mbër diw xam naa mbër boobu mu ne li mu koy defaral ci bantu jaag lañ koy jëlee jaag boo leen ko xamul mooy bant yooyu ñuy téye néew mu ne ci jaag jooju lañ koy jëlee boole ko ay bagage def ko jox ko mbër mi mu takk ko bis boo jàppanteeg mbër mi boo leen jàppantee rek yow si jëm bopp da ngay bëgg mbër mi bàyyi la nga daanu ndax liñ lay sëf la. kon su may wax ci mystique gu mbër ak dangereux bi mu dangereux ak fétiche yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def ak ni ñu xamee ni dëggantaan njaay lii danger la ci tuur deret ju dul jeex ci tuur deret ju dul jeex ñiñ koy tuural ñoom dañoo yaakaar ñooñu moo tax sama baay Birahim Ndiaye daan ko wax mu ne mbër gëmut yàlla mais gëm na butéel maanaam mbër bi bu ñëwoon tey jii ci ku mu yaakaar kilifa diine wala ku mu ci mënti doon bu ne ko tàllal say loxo ma ñaanal la bu ko tàllalee bu tuflee mbër bi bu demee du gëm loolu faaw moom mu indi butéel bi sëriñ bi ñaan ci tufli ci jox ko mbër mi xelam doo ko dal. nañ bàyyiwaat xel ci mystique yu bon yi nga xamante ni ñu ngi koy defante ci suñu biir dafa rogalaat dafa répercuté bu fu nekk man gis naa ci danger bu nekk yàlla xam na ko doy caaxaan mais amul sens amul benn sens mbër boo jekku ci ñaata mbër man gis naa mbër boo xamante ni dafa bëree ba pare góomu robaale la ci jëlee góom googoo ko yóbbu yàlla na ko yàlla yërëm gis naa ko Malick Niang kan moo ko gën a nekk champion mais coup mystique la moom moo ko dal yàlla suturaal na ko ba mi ngi dem ak a dëkk nii wér physiquement mais mystiquement ba léegi de ay ñoom Zos ak tant d'autres nañ ma bàcc li may tuddee seen tur sax mais bari na ci mbër yoo xamante ni dañ leen a gaaree mystiquement sans compter nag supporteru mbër yi ak dëkku yàlla ñu yàlla dolli sutura rek yàlla ñu yàlla suturaal bu baax a baax a baax ci mystique mbër yi. sama gars yi dama leen di fàttali rek que ni wax dafa am forme ak fond. am na wax boo xamante ne dañ koy wax ci forme bi am na wax boo xamante ne dañ koy wax ci fond bi man nag ci forme bi kese laay wax waxaguma sax ci fond bi te li ma leen di indil comme fiir na mooy gis ngeen fi làmb am fii mbër yi ñi yor cumikaayu mbër yi yor loo xamante ne day mel ni néewu liir laxas ko ci perkaal gàddu ko ni dugg ak moom ci làmb ji yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët ñëpp gis nañ fi mbër mu am combat boo xamante ne dafa ñëw ba ci biir enceinte bi mooy ci cercle bi nga xamante ni fa la ñuy bëree foofu la tëdd ñu muur ko perkaal bu weex di ko sotti galaay mbër am na fi combat ki nga xamante ni moo yor ci mikaayam wala boog kenn ci féticheur yi mu àndal yor benn silhouette boo xamante ni comme nit di jël ay affaire di ko ci jam loolu ñu ñëpp a teg suñu bët la kon wax ci ngaw ngay wax loo xam man damay wax am naa ci xam-xam parce que dund naa ci lu bari mais sama bët aussi moo ma may yàlla suturaal na ma ci loolu noonu ñaata ci gàttal sax benn promoteur gis ngeen ko fi mu gaañu jamono yee ci ginnaaw lan lañ ñu ngi doon wax dañ koo sànni korte dañ koo def ne dañ koo def laa maanaam ci gàttal di nga gis mbër moo xamante ni day gaaree ci mbër mii fekk na bañ ko dalee def démb la tey doog a ñëw ndax mbër yi jàppal ni lépp lu ñu def seen adversaire duñ ko dindi mukk parce que non seulement que mbër mi mën naa bañ a xam ni def nañ ci lii moom lii mais ñi xam te ñor ci mikaay mbër yi dañ dul nekk benn te liñ ciy def day bari donc duñ fa mën a jaaraat di ko dindiwaat am na ci loo xamante ni man personnellement maa ko dund maa toog mbër daan moromam bi mbër daanee moromam fi ma toog ak ñi yor ci mikaay di waxtaan ci la yaayu mbër ma woote ci téléphone lijjanti numéro gars bi yor ci mikaay ba woo ko téléphone ni ko sama doom ji de bi depuis combat ba parce que mardi la woon dimanche la woon combat bi lundi mardi mu ne ko maire bi ni ko sama doom ji de depuis ba combat bi ba léegi day wàccu rek ma bëggoon lépp li ngeen ci defoon rek fi ngeen ko defoon ngeen jaaraat fa dindi ko waa ji yor ci mikaayu mbër mi daan ni ko pourtant diw tamit depuis ba mu daanee sa doom ba léegi moom it mënut a saw dama bëggoon fépp foo leen jaaree defoon yéen it ngeen dindi ko bi mu ko payee lañ la ñaw ma ne ko lu xew mu ne ma yaayu diw moom ma woo nee na sa waay day wàccu rek man tam nee naa ko sa waay tamit mënut a dem saw def saw it maa bëgg ko moom dafa bëgg ñun fu ñu jaar ñu dindi ko moom it damaa bëgg fépp fu mu defoon mu jaar fa dindi ko boo leen seetloo mbër bi nga xamante ni moo daan moromu mbërëm seetloo leen ni saa bu amaat ak moom combat da koy daanaat c'est parce que lépp lu mu defoon ci moom bi mu koy daan du ko dindi da koy gën a renforcer waat looloo tax ngeen di dégg ñu naan diw dafa xam saraxu diw wala diw dafa dugal diw foo xamante ni
bu ko ab saa bu ñu amee combat mu daanaat ko parce que ñoom loolu lañ ci jublu te loolu day nekk loo xamante ni luy yàqal mbër mi nag te du ko xam mën na dem ba bàyyi làmb sax mu topp ko moo tax ñoom boo leen laajee ñu ne bëgguñu seeni doom di dugg ci làmb ji du ma mën a wax lépp ndax làmb moom dañ ko fee fekk mu nekk cosaanu Sénégal ñu koy dund ñun ñi yëpp nekk booy di ci dund ko ba fii may wax yi yéen am naa ñu ma gis ci commentaire yi ñuy wax ci affaire kër ñi xew ci kër yi wala ci barabu liggéeyukaay yi lu ma xam dara la ndax ñi may seetaan xam nañ ni su ma waxee ci côté mystique xam naa ci dara parce que lu ma dund la dama koo ñam xam ni dëggantaan njaay mystique am na képp ku weddi ni mystique amul c'est parce que dalaa laaloo mais xam naa ci dara dinaa ci ñëwaat ak yéen xam naa ñuy waxtaan ci bu baax a baax ci mystique yi ci kër yi mooy doomam ñi ñiy liggéeyante ak ci sëy yi nga xamante ni dañuy fekk ñaar ñu bëggante ñu tas ñu séparé leen ak mystique ci barabu liggéeyukaay yi ñuy suul liggéeyukaay yi ay mystique xam naa ci lu bari dinaa ci sawar a wax ndax yàlla dafa ma dimbali ma bokk ci xale yi teel a sotti te umpale woon mystique bu baax a baax dama ko umpale woon trop parce que dama daan jàpp ni man dëggantaan njaay li nekk ci sama xol moo ne ci xolu ñëpp dama daan jàpp ni nii nga xamante ne naa gisee nit ku am ñaar fukk ma yéene ko te di ko ñaanal yàlla ñaar fukkam yooyu nekk ñeent fukk ci moom noonu laa jàppe woon noonu la nit ñëpp mel dinaa dellusiwaat ak beneen vidéo yi incha allahu rabbi pour ñu wax ci mystique bu barabu liggéeyukaay yi avant may ñëw ci kër yi avant may ñëw ci diggante yi nga xamante ni muy ñaar ñu bëggante di sëy te yàlla rek tax ñu jaar fa dëddale leen ak yeneen incha allahu rabbi lépp loo xamante ni jàpp naa ne am naa ci xalaat wala am naa ci xam-xam dinaa ci bokk waxtaan ak yéen ci kàttanu yàlla mbaax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allahu rabbi